ana ñi ko doon laaj ana ñi ko doon xaar arrivage bu bees tax wàccati fii ci Global Textile c'est Alassane Fall nekk fii ci parcelle unité 12 dend ak Sénélégu parcelle bi lépp loo bëgg ci tissu bu am valeur lépp loo bëgg ci tissu sañse dawal gaaw Global Textile voile fleuret voile brodé brodé marigué brodé autrice Magéris Madeleine Gold Magéris XXL Getzner Madeleine Gold 1m60 fil à fil super 100 Vax Atlantique Vax Itaken Vax 2 tons til découpage velours yaa ngi noonu xoolal ma tissu découpage yi fii rek nga ko mën a amee ci Global Textile nga bëgg soit Getzner soit 2 tons paillette découpage rideau yaa ngi noonu xoolal ma yi xeeti rideau fii rek nga ko mën a amee ci Global Textile nga bëgg tamit ay darab yu neex a tëdd ci lal fii rek ci Global Textile nga ko mën a amee dama ni lépp loo ci soxla Dadi lan moo xew seetlu naa fan yëpp Dadi lekkoo naanoo dangaa toog te man xamee mu la humour bi tout le temps fu ñu fekk ñoo ngi kaf di ree tey maa ngi la woo ndékki nga nekkoo démb seetlu naa la toute la nuit nelawoo bu dee dama la def dara nga wax ma ko ma baal la boobu te dootuma ci dellu ilaa yow mi diini Jarista ma daal dama xalaat ni dama la bëgg a yeewi la waaw ndax ñeenti at a ngi nii nga may muñal di ma sutural te wax dëgg yàlla sama ngor mënatuma may continuer ma tële nga supporter loolu yëpp ci moom Dadi lu bay daan dundee ba sax sikkim mën na cee góorgóorlu ba keroog ñu sangoo suuf man li jaaxaluma lii mën naa koo muñeek yow ba keroog suñ borom di ma jël lan la dëgg la man xam naa ni bu doon fii 10 ans di nga ko muñ 20 ans di nga ko muñ waaye dafa fekk ni sama ngor ak sama dignité moo mayetul ma lay teg bii coono ma bëgg laa ñaan donc boo gisee góor gu baax nga dem nga jaamu ci yàlla ndax am nañu ay doom te doom yi ñu am soow yàlla dañuy barkeel. léegi bu ma xalee laajee ani seen papa lu may wax. Jarista xale yi ay xale lañ buñ ma laajtee nga ne leen dama tukki rek jigéen bu baax nga jigéen bu am diine jigéen bu bëgg jigéen bu am ngor am tawféex moo tax sant naa la gërëm naa la ma lay ñaan rek nga may ma lii. Kiné Kiné Kiné. Oui, Ibou. Où est papa? Il est parti en voyage. En voyage? Oui. Kiné, j'ai vérifié l'armoire. Papa a amené tous ses bagages. Maman m'a dit que papa est parti en voyage chez Tata Issa à Fatick. C'est Badiane. Tata et Badiane, c'est la même chose, Ibou. Oui, jox ma. Quoi?
maa ko moom. Jooju moo garaaw woon xam nga nga kàcc mag ba pare dee yaa yow ni ngay battre bu njëkk gaaw. non même fa nga mat na rek attends je vais te montrer yes. Allez, Ibu, joue. Allez, Ibu, vas-y. Allez, donne-moi ça. Voilà, comme ça. Viens rek Mas attends. yow carte boobu nii mën nga koy jox pourquoi loolu. yow oui ma yow da ngay sàccal kii nii. Sàcc am fi Ibu. tey noppi mu sàccul sama sœur ka laay sàccal oui kii day Seydi maa yow fi des de. ma topp ko rek France la jëm France. daf may yónnee invitation da ngeen mooy sot banaa. ay na. Joue, Ibu. joué mu. Non, je joue avec toi, Mas. non dama lay gagné de comme ba mbaa ma gagné kaa ñëw ma gagné ma Non, si ñëwal ñu ma gagné non, non, Mas. Papa. Ibrahima comment tu vas je vais bien. yaa ngi si jàmm bu baax a baax maa ngi si jàmm baax. ani bébé Kiné mu ngi kër ga. elle va bien oui elle va bien. alhamdulilah Papa lan moo xew fan yëpp maa ngi lay woo doo jël sama appel Kiné aussi pareil bu ñu laajee mère mu ne dangaa dem voyage bu dul woon moom sama meilleur ami moom moo ne ma gis na la sa beneen kër gi moo tax ma ñëw fi papa lan moo xew ma nekkatuma xale. d'accord c'est vrai que dama demoon voyage en retour ma ne daara jaar sama kër gi noppalu ko le temps que may ñëw kër ga c'est juste ça. papa man ak yow combien d'années mësoo tukki wàcc fii kër ga nga mës a wàcc papa lan moo xew waxal ak man. Ibrahima bàyyil bu ma ñëwee kër ga suba incha allah dinañ waxtaan. papa waxoo ma lu xew de. Ibrahima yow man sama xarit nga demee incha allah dinañ waxtaan. d'accord nuyul ma bébé Kiné. d'accord au revoir. acca Maare. may naa la ko. waa Maas. waaw. lan moo tax yow bu ñuy lekk fii yow doo ñëw lekk ndox mi. si boy loolu du respect ma ay ñu ndax samay patron loolu mënu ma ko sax. Maas yow tu fais partie de la famille laa coow yi ngay wax ah tu sais man dama am papa jeune ak yaay jeune. si yow bay da nga am sens nag. ah oui si. yow aussi bu may sol daal pa avec tubéy yi jël ngay sol. kan. pourquoi pas. ma tax sa daalu père. waaw. non boy loolu rus naa ko boy. man. yow xanaa jàppee wu ma frère. si. ah waaw mais on partage tout. non boy loolu moo def. non non. loolu daam na boy gis nga àdduna fooga naa baax bi mel ni amatul boy sa père ak sa mère billaahi musuma gis nit ñu baaxee nii. fii dama am sens. te paa bi daa mën sañse de ci sañse nag den moom mu lay solal mais wuy ma. waaw. ataay boo paree tey yaa ko teg de. est-ce que doo teg rek. waaw jërëjëf daa. waaw yaa ma woo. waaw maa la wóolu woon toogal loolu fi ma taxaw baax na. ku la wax li may wax mën na taxaw bàyyi ma taxaw fii rek. toogal ma la soxla yaa ngi ci jàmm yaa ngi jàmm bu baax.
Maas yow sa yaay mi ngi dundoo. déedéet. ah bon sa papa nag. sama papa ma ñëwee Sénégal ba def fi 2 jours dañ ma woo ne ma sa papa defee na. ok donc Côte d'Ivoire dese woo fa benn parent. samay oncle rek ñoo fa nekk. bon li mu lay doyee lenn dong la xam naa dina la xaw surprendre mais loolu du dara ndax fi lañ ko fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata at la ko soxnaam Khadija magee woon. 17 ans. 17 ans voilà bon man mageewu ma la 17 ans mageewu ma la 10 ans waaye lii ma lay doyee tey jii ñoom ñooy suñu référence moo tax ma jël ci ñoom exemple te doy nañ ko nag dama bëggoon sama diggante ak yow ñu daganal ko nga nekk sama borom kër. dina la surprendre gars certes je te comprends mais maa xam li tax ma jël décision boobu ndax diir bi nga nekkee sama kër ak léegi mi ngi bëgg a yàgg seetlu naa la bu baax seetlu la bu baax waaye doy na ma yaakaar naa ni keneen ku may duggaat mu war a remplacer sama bàyyi doom yi dama koy xam waaye jafe nga tey ci góor maanaam góor yi ma doon wër ci yow laa ko gis. mais jërës daal man li jomb naa ko Ibrahima Fares laa ko jàppee bébé kii ne waxi noppi. non loolu dëgg la et je te comprends parce que lii daf laa bett mais man mi nga xamante ni maa jël décision bi xam naa li tax ma def ko te lii c'est pas la fin du monde njëkkewuñ ko tudduñ ko fi mujjee. man dafa fekk ni nag mënuma la bañal dara parce que li Sénégalais yi di dund jamono ji pour man dañ ko war a dépasser ndax damay dégg ñu naan jigéen su sëyee ba am benn doom ba ñaar rek ba divorce rek waru am jëkkër pour man loolu c'est pas normal comme que nag noonu nga ko gisee donc comme sa aval rek laa soxla woon après dama bëgg ñu ànd sama kër waajur su ma leen waxee lii buñ ko approuvé rek ñu dagana diggante bi. d'accord inchallah. aywa baax na loolu rek laa la doon doyee. maa ngi yegg ci biir. ok merci.